Ibu Sarlo pagi pagi budayane waliane anare samane dagay
bi laa bëgg ngeen may ko mu jàkkaarloo ak mbër mi ñii caméra nañ demee wet bu ko defee comme que suñu fils suñu doom Ablaye Diop dafa répété ak moom xalil ma nañ arrière ñu nekk dina am ay Cheikh Assidal moo sax data yaay saa yoo yeewoo yow soo ma naree def yow ma xotti sa waaw ñii nañ arrière di nekk
jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte ak contentement bu mag ñëw teew fii ci biir ginnaaw raay fekk fi benn xale boo xamante ni espoir la fekk fi xale boo xamante ni naanaan la fekk fi xale boo xamante ni dafa doon mu bëri xale boo xamante ni dafa doon mu jëkk xale boo xamante ni dafa doon mu sopp xale boo xamante ni biir xam sa cosaan la bàyyi ñu daanaan dëkk bi ñu bokk biir dëkk bi dëkk maa ngi làmb waaye nag mbokk yi ñu ngi dem ci bis bu mag ñu ngi suba 17 décembre ñu ànd ci Momo production moom moo ñu woo ci combat espoir bu mag combat bu doy waar combat amateur combat boo xamante ni amateur yi ñoo ko tànn diggante Sokh bu ndaw ak Talfa Sokh bu ndaw ba bàyyi la nga nuyoo ak yéen seetaan bàyyi la nga nuyoo ak réew mi. waaw avant tout maa leen nuyu yéen ñëpp yéen journaliste yi def déplacement yëpp maa leen nuyu bu baax waaw di nuyu waa ginnaaw raay fi ma dëgg rawatina ramkan mooy yow di nuyu waa Pikine ñëpp waaw rawatina waa ginnaaw raay ñëpp nag bàyyiwuma kenn waaw di sant ñi ma jàppale ñëpp si open presse bi nag waaw di leen sant bu baax di leen ñaanal jàmm fi ñu may séntu incha allah bi sant incha allah waaw yàlla na si yàlla am ndam bu sedd incha allah waaw. nga déglu bés muy bés bu mag bu bés bu ndaw ci yow de nga tudd gis Sokh sa ginnaaw ki nga gis Barça ki nga gis Pokola gis Jacob Baldé ak yeneen i champion yoo xamante ne rek ñu ngi fii bu ñu ñëwee rek mën nañoo tuur lan la lay def. waaw dëgg la loolu sant yàlla xam nga ñun ñëpp ay xale lañ ñu ngi si làmb waaw comme ni nga ko waxee rek ñoom samay mbokku mbër lañu di leen nuyu bu baax ñoom ñu def déplacement ñëw ak ñu ñëw lépp waaw xam nañ leen seen xol waaw di leen ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm rawatina suñu waa équipe ak bépp mbër bu nekk Pikine nag waaw ak waa ginnaaw laa yëpp di leen bëgg bu baax waaw di rafetlu seen taxawaay bu baax nag waaw ndax am na ñu bëri ñoo xam ne woo ma leen sax mais man daf leen jaral ñu ñëw waaw di leen sant si loolu nag di sant sama mbokku mbër yi fi teew ñëpp ak ñu ñëwul waaw di leen sant bu baax nag waaw. nga jógee ci poche boobu am ci ndam yu nii ma yaakaar ne fa nga yem nga ne leen ma def Talfa te xam nga Talfa ci bëri bi xam nga Talfa ci fit bi ak mën a xeex bi pourquoi le choix de Talfa. waaw dara comme ni ma koy waxee rek xale la quoi te man tamit xale laa damay yàqam di bëri sama moromu xale quoi te moom champion la waaw di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm mais ñun amul dara lu fees suñu bët quoi si daaw ay xale lañ ragaluñ fi ñu jëm te incha allah est-ce que Sokh bu ndaw xam na Talfa non xam naa ko ni xamul lamb rek comme yeneen mbir yi mais comme man li may faral di wax rek man du ma faral di jëli sama adversaire lu mel ak lu mel man li ne si man rek moo ma doy waaw li ne si man rek moo ma doy waaw waaw li ne si man mu baax dem moo ma doy waaw li jënti mën nag lu beneen mbër di indi wala mu nag loolu moo koy bàyyi waaw sa combat ak Talfa bàyyi na pour utiliser combat bi lépp mun naa nekk ndax ñun man du ma sama man yëngu ma sama bopp quoi du ma sama kilifa bopp am naa ay kilifa comme ku si mel ni ñoom si Baldé ñoom lañuy àndal ci biir jóg suñu nee bëre ñu bëre bu ñu xeex loolu dañuy xeex en tout cas daal bëri nañ si lépp waaw ndax ñu ne doom Pikine lañ nag ay doom mais seetaan nga Talfa dégg nga li mu la wax léegi man waxoon man waxoon nga lay seetaan Talfa ngay waxal di la seetaan laay doon bàyyi lan nga koy wax. non bu wax dëgg rek day daf man comme ni ma koy faral di waxee lu ma seetaan adversaire quoi ndax moom jiitalu ma man li ma liggéey ak li ne ci man loolu laay appliqué jour combat wax dëgg yàlla seetaan ma open par exemple te xaw ma lan la ma si wax waaw loolu moo si ma tontu quoi. premier grand combat bu war a bëre ki nga xam ne parcelle la yéen ñëpp ku ne doon nga bëri dëgg la mais lan la lay def sa premier grand combat. waaw dara comme lamb yi fi jàll rek ndax comme ni ma koy waxee rek lamb moom wax dëgg yàlla ku muy dépassé rek da ngaa ragal te man du ma ragal lamb nag nu mu ñëwee rek noonu laa koy bëree waaw te incha allah fas yéene na si am ndam bu seedu bi premier grand combat petit combat si yéen ndax combat la waaw mais Sokh Talfa ñu ne boo njëkkoon ci moom nga duggal parcelle. waaw loolu day waxu mbër rek waxu mbër moom day xool lu mu la mën a déstabiliser rek mu def ko quoi mais man du may bàyyi xel waxu mbër chaque jour ma wax la man li ne si man loolu laay concentré wu lu ne si moom waaw pour mu gàtt quoi. nga xam ne seen combat du yomb. non si mënul yomb waaw ndax nee nañ jàmbaar la te man damay sawar di bëre ak jàmbaar. waaw dama tamit jàmbaar la quoi. waaw mais est-ce que dugg ci gox bu toll nii parcelle ak champion yi fa nekk ñu dugg fa 2 fois te ku nga xamante ni yëpp dañu koy coow yi dafa bari woon trop mais dañu am fan la lu bëri est-ce que du tax fa dina yomb ñoom dinañ ko seetaane. non dina yombam du yomb moom loolu yàlla dafa xam mais ñun moom liggéey nañ li ñu may nam te incha allah bu sonnee incha allah dañuy confirmer bu soobee yàlla. bu sonnee ak say supporters ah li ma daan ñëwee lamb rek comme lamb yi ñu daan ñëw yàlla ñu may ndam waaw su yokku noonu du wàññi dama bàyyi dara bu soobee yàlla sama supporter nag di leen woo si discipline waaw ak fair play quoi
incha allah ñu dem yëngal ci kaw nag man ma yëngal suuf waaw bëriwul neex daan ñu incha allah